espagnol du lire ch espagnol du ko wax dorénavant éliminer ko ci sa langage en espagnol soo bëggee prononcer prononciation bu baax. espagnol day bind ch comme chocolat day bind chocolaté mais doo ko lire chocolaté chocolaté ngay lire chocolaté parce que espagnol du lire ch lay lire ch boo tuddoon tey Chantal du la lire Chantal la lay lire Chantal donc espagnol chocolaté lay wax donc chocolaté ñu ngi koy jaayee ci chocolateria pastel mooy gâteau pasteleria mooy pâtisserie pastel mooy gâteau pasteleria fa la ñuy jaayee pastel dulce mooy yëpp yu saf suukar ay friandises mooy dulce ñu ngi koy jaayee dulceria comme chocolate chocolateria pan panaderia fruta fruteria pescado pescaderia carne carniceria